asalaamaaleykum mbokk internet yi da leen ak jàmm Sen Sport 221 dañ ko door English Premier League bi nga xam ne tey jii match bi ci gënoon rëy voilà daal dinañu ko jeexal muy diggante Liverpool ak ñooñu di waa Arsenal. Liverpool daal di koy dóor benn bal ci dara muy match boo xam ne yombul woon benn yoon ci ñooñu di waa Liverpool. Arsenal fu joué na moo ëpp sax li nga xam ne mooy ay occasion waaye Liverpool gën ko efficace dugal ki nga xam ne nag moom la ñu wax Szoboszlai moo dugal benn bit bi nga xam ne xew na ci jogante googule. jamono bi Liverpool mu ngi ci ñetti victoire ci ñetti match yi nga xamante ne jot na ko football ci English Premier League fi mu ne nii moo toog ci bopp classement ba wala ak xel mu dal nag dégg nga maam ci xel mu dal la ko amalee ndax bu ñu xoolee Chelsea moo topp ci kawam te mu ngi ci juróom-ñaari poñ ndax Chelsea ñaari victoire la amoon ak benn match nul. Arsenal bi nga xam ne xëy na moo ko waroon xatal ca kaw moom la dóor tey jile moom mu ngi ci juróom benn poñ ànd ceeg ñi di waa Tottenham voilà kon Liverpool jamono bi xel mu dal la desee ca kaw li nga xam ne mooy bopp classement ba amul kenn koo xam ne rek dégg nga maam dina ko bund xatal fileek ñuy dellu si ci li nga xam ne mooy trêve international bi. voilà li ëpp solo ci loola nag mooy ñàkk encaissé gi ndax yéen ñëpp xam ngeen ne Liverpool équipe la boo xam ne day maanaam amul problème mu dugal xëy na tey sax xawoon na jafe mais moom problème bi mu gënoon am nag mooy encaissé même bu dugalee sax léeg-léeg ba gagné match ba ñëpp jàpp ne gagné na match bi ñu war koo dabaat Liverpool dafa nekkoon ci jafe-jafe yooyu tey ji nag mel na ni défensivement équipe bi gën na taxaw ci li ñu jot a wane tey bokk voilà dal di gagné ndam li te loolu moo ëppoon solo Szoboszlai mi dugal bit bi nag ci li nga xam ne mooy coup franc direct la ko amalee voilà boobu match bi ñu ngi ci 83e minute maanaam daanaka xawoon na të ci fukki simili yu mujj ci la am benn coup franc direct dégg nga maam dal di koy jam moom kooku ñuy wax Szoboszlai moom sax des joueurs la boo xam ne joué wuñ ko ci li nga xam ne mooy postam ci ñaari match yi weesu ak Liverpool voilà gannaaw bi nga xamee ne kat kooku di Frimpong dafa am gaañu moom dañ koy wàcc di ko joué comme latéral muy risque boo xam ne kii di Ancelotti mu ngi koy jël keroog nag bi match bi jeexee bi ñu ko laaj ci loolu moom mu ne ki nga xam ne mooy Szoboszlai joueur la boo xam ne kat gaaw na lool maanaam bu fekkee it mën na dégg nga maam monté wàccaat mën na gaaw ci moom voilà loolu tax mu dal di koy joué ci poste boobule donte ne Liverpool xam ngeen am na ko mën a joué foofu am na yeneen défenseur ku ci mel ni Joe Gomez ci ay jamono daan na joué latéral naka noonu kooku ñuy wax Bradley mën na ko joué waaye moom dafa préféré xëy na kooku di Szoboszlai défendre na loolu yemu ca mu yéeg dugal ndax bal bi nga xam ne dugal na ko voilà moo dal di jox ndam équipe am moo tax moom mooy kii gën a ràññee ko ci match boobu voilà mu ngi noonu 3 matchs 3 victoires 9 points Liverpool mu ngi ci poosam moom defending champion ndax jamono bii moo ñëw pour défendre ab titre am ñi nga xamante ñoom la koy xëccool muy ko ci mel ne ñoom Manchester City voilà moom mu ngi ci àll bi waye di ndax waxoon nañ leen tey jii nee dañ koo dóor moom bokkul ci équipe yi jiitu mais ci équipe yi des ginnaaw ci la bokk ci jamono bi ñetti match ñetti points la ci am moom Manchester City ndax xam ngeen dafa jël li nga xam ne mooy ñaari défaite léegi nag moom Manchester City woo kayiti xibaar ñëw nañ ci moom di wax ne day li nga xam ne mooy défaite bi nga xam ne jël na ko tey ji daf ko dal di dugalaat ci taarix ndax lu nu mel gëj na ko dal depuis ñaar fukki at ci ginnaaw Man City dal di door li nga xam ne mooy ab saison voilà dal di ñàkk li nga xam ne mooy ñaari match ci ñett yu njëkk yi loola depuis 2004 2005 ne nañu la ko gëj a dal xam nga loolu yàgg na voilà kon mu ngi noonu dafa mel ni kon dafa delluwaat ginnaaw rek da doon dene ren ji gis nañu ñuy def li nga xam ne mooy ay recrutement yu ama am solo ndax suñu xoolee joueurs yu bees yi xaw nañu takku donte ne am na ci ñoo xam ne dégg nga maam bokkuñu ci match tey bi ndax ay gaañu waaye day li nga xam ne dal na leen dal loo ci mën a dégg géej na leen dal depuis 2004 2005 voilà loolu mooy li nga xam ne mooy xibaar bi ñu xool bu ñu jógee ci trêve international bi ana ban tànk la ñuy taxawee Man City googu seen joueur bi nga xamante ni moom la ñuy wax Ryan Cherki moom xam ngeen dañ ko woowoon ak équipe nationale bu France waaye nag dégg nga maam dutuni mën a dem ndax dafa am gaañu booba la nag ñu ngi xam ne ñaari weer la ko war a jël voilà Ryan Cherki bi nga xam ne dégg nga maam xarañ dëgg la def dina manqué lool Manchester City ndax blessure bi mu am 2 mois la ko war a jël mu nekk xibaar boo xam ne Pep Guardiola ci boppam moo ko dal di xamle kon loolu xibaar la boo xam ne gars yi neexul léegi nag ci kaw loolu am na kayiti xibaar yi ñu doon xamal ne woo nañu Hugo Ekitike ngir mu war koo remplacer am na kayiti xibaar yu bind loolu ne moom mooy ki koy remplacer ci équipe nationale bu France moom mi nga xam ne day ay ata ngi nii voilà muy football di rey boppam ngir bëgg ñu woo ko ci équipe nationale bu France Cameroun sax amoon na jamono bëggoon nañ ko woo voilà waaye moom dafa joxe woon ngànt fan yi rek juraat na fi coow gannaaw bi nga xamee ne coach su Cameroun bi daal dinañ addu di wax ne day du woo ki nga xam ne mooy Hugo Ekitike bi nga xam ne jamono bi dafa disparate ndax xam nga joueur boo xam ne dafa disparate gannaaw bi nga xamante ni voilà moom doon na xaar France ay at France ñëwul voilà xëy na muy dundee yaakaar dem Cameroun mu ne ñoom duñu deuxième choix bu fekkee loolu rek moom du ko woo ñu bëri nag di ko tàcc ci loolu matul sax ñaari fan wala ñetti fan ci lay toll voilà tey jii ñu ne France da ko woo pour mu remplacer ko Ryan Cherki loolu xibaar la boo xam ne jot nañ koy jot comme Cherki dafa am blessure keneen daal di koy wuutu si te moom temps yi mel ne ni ku ne ci forme yaakaar naa loolu dina baax lool ci li nga xam ne mooy France waaye itam dina doon xéewal ci moom ndax xëy na nekk na loo xam ne yàgg na ko xaar fële ca France nag tey jii suñu gayndee ràññeeku nañ ca lool ku ci mel ni Rasoul Ndiaye tey jii buteur la moom mi nga xam ne nag dañoo door saison bi rek mu ne ci forme Rasoul Ndiaye bi nga xam ne international sénégalais dañu wax leen ko voilà woo nañ ko fi
convoqué nañ ko équipe nationale Sénégal moom gone gi nekk foofu la di Le Havre moom ak kii di Mori Diaw wala ak ñoom Arona Sangane te ñoo bokk benn équipe voilà ak kii sax mu ñuy koy wax Issa Soumaré ñoom ñetti ñi ñëpp tey ji bokk nañ ci victoire boobu ku ci nekk am na ca tànk ki nga xam ne mooy Mori Diaw gardien international sénégalais bi nee nañu moom passeur décisif la ci match boobu la sax voilà Mori Diaw dafa def passe décisif ki nga xam ne mooy Issa Soumaré dal di dugal benn bit waaye itam ki nga xam ne mooy Rasoul Ndiaye dal di dugal benn bit bu dee Issa Soumaré moom dugal na def na passe voilà moo ngi noonu kon loolu nekk loo xamante ni ñoom day wane rek dégg nga maam ñu ngi toj foofu la di France ak Le Havre tey ji ci ndam la ñu am ci kanamu Nice nag équipe la boo xam ne moom itam ñaari doomu Sénégal ang fa voilà muy kii ñuy wax Yehvan Diouf bi nga xam ne woo nañ ko ci match yi Sénégal war a amal ak kooku di Édouard Mendy waaye tey ji daluñu ci dañ leen dóor te seeni mbokk leen dóor ndax bu ñuy xool ñetti doomu Sénégal ku ci nekk am na tànk ci ñetti bit yooyu le moo ngi noonu kon 3-1 Le Havre dal di dóor ñooñu di waa Nice keneen ku ràññee ko ba tey ci suñu gaynde muy kii ñu wax Sadibou Sané nag xam ngeen ne ancien joueur génération foot la Sadibou Sané nekk foofu la ci FC Metz ñoom nag tey ji sax dañu leen dóor Paris FC moo leen dal di dóor voilà Paris FC moo ko dóor ñetti bal ci ñaar waaye de ñu gis ne moom défenseur sénégalais bi le toll ci ñaar fukki at ak benn dugal na benn ci match boobule waaye nag ci kaw loolu mu dal di dégg nga maam am lii di carton rouge kon moom jeexalool jogante gi mu ko di Sadibou Sané gannaaw bi mu dugalee benn bit boobu itam bi ñu dawalee ba ci 80e minute dañ koo dal di jox li nga xam ne moo di carton rouge ki ñuy wax Pathé Mboup moom itam dafa dal di signé fa li nga xamante ne mooy ca stade Brestois moom nag mu ngi nekkoon fi nga xam ne moom la ñuy wax Pau FC voilà Pau FC moom Ligue 2 la nekk jamono bii foofu la jógee dal di dégg maam signé ak ñii di waa Brest loolu am na solo moom gone gi ñuy wax Pathé Mboup Édouard Mendy am na xibaar bu ñu jot ñu ñuy xamal ni kat jamono bi wóorul ndax dana mën a bokk ci match yi nga xam ne Sénégal war na ko amal loolu Viu Sport moo ko dal di xam ne voilà kon Édouard Mendy bi nga xam ne mooy suñu gardien titulaire voilà nga xam ne xëy na doon nañu ko xaar ci jogante gi waa Viu Sport ne na voilà jamono bi wóorul ndax dana mën a teew ci li nga xam ne mooy jogante gi te nag te woowoon nañ ko ci lool ku ci mel ni Édouard Mendy ci match yi ñu toll rawatina suñu match contre RDC ndax boobu match la boo xam ne voilà du ay caaxaan na koy gagné ndax ñi di waa RDC ñoom itam dañuy dundee yaakaar ngir qualifié te gëm nañu ne voilà Sénégal ñoom war nañu mën a génnee Sénégal ci li nga xam ne mooy course bi dal di dem ci mondial bi kon match boobu képp ku mën a ñëw rek dégg nga maam da ngaa war a teew rawatina ku ci mel ni Édouard Mendy waaye Viu Sport moo joxe xibaar bi ci ne day maanaam moom kooku di Mendy wóorul ndax dana bokk am déet comme nekkagul officiel ñu dundee yaakaar xëy na dina ñëw Lamine Camara passeur décisif la tey jii voilà foofu la ca France ak ñi di waa AS Monaco voilà bi mooy ñaareel bi yoon nag bi ñu tàmbalee saison bi ak léegi gone gi mu ngi toj tey di waa Monaco dañoo dal di am ndam gannaaw bi nga xamee ne kat ñoom dañoo gis ne week-end bële dañu leen dooroon voilà ñii di Lille ñoo leen dooroon tey ji nag amaat nañu ndam 3-2 lañ door Strasbourg voilà ci li nga xam ne mooy victoire boobu la nag Lamine Camara moo def benn passe décisif mu nekk 2 passes décisives ci 3 matchs gars yi loolu am na solo kon ubbiteeli campagne bi gone gi tàmbali na ci wane boppam moo ngi noonu gars yi loolu fi gënoon fes wa leen topp Sen Sport 221